Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Ndanknar TV yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam leen ñaanal jàmm di sax dàkk jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ñi ngi ñëwoon ak yéen ci xasida bi nga xam ne nii moom la sëñ bi indi woon di ci ñaax nit ñi. bi ma ñëwoon nag indi ko keroog mooy bi nga xam ne niñ ci doon wax ak mag ñi. tey nag mu ñëwoon di wax ak ndaw ñi ñu wax ko tey yóbbalu ndaw ñi kon ma ñëw tey ñu jéem a wax tuuti ma am lu ñu waxtaan ak xale yi. mu ni xaleel bu ndaw soo taamoo magum jullit di la ñaanal te say moroom bañ laa raw ñëwal ca déglu ma ak xel. mu ni xaleel bi nga xam ne ni yow taamu nga magum jullit di la ñaanal bëgg nga mag ñi di la ñaanal foo toll sa maas itam sa moroom yi ngay àndal bañ laa raw. mu ni kon dangay sawar ami teggin di rus ku mag di ko màggal. kon yow xale bu ndaw bi war nga képp ku la mag nga rus ko di ko màggal te nga sawar tamit xale warul tàyyeel ngay sawar am ay teggin mag moo gis won ko ay teggin rus ko màggal ko. yërëm ku ndaw di ko tette ci diine bañ ko di detteel ku ndaw ki tamit ki nga xam ne nii yaa ko mag nga yërëm ko di ko tette ci diine te bañ koy detteel. soo gisee loo xam ni moom xamu ko nga wax ko ci diine foo ko gisee it mu jëm ci loo xam ni naka sudul noonu la nga jéem ko caay yee bu ñëwee di wax ak yow nga bañ koy detteel yërëm ko teg ko ci yoon. ni ca ngay teral koo maaseel ca bul di jël loo moomu ca it képp koo maaseel nga teral bañ koo teddali képp koo gis nga maaseel moom mu nekk xale comme yow bu dee mag la nga màggal ko jox ko cërëb rus ko bu dee xale bu ndaw bi la nga yërëm ko tette ko ci diine bañ koy detteel bu dee ki nga xam ne yéen a maase nga teral ko bañ koy detteel di ko toraxal. muñal ca topp sa waajur jëlal sa àlluwa jàngal kon xale war naa muñ topp waajuram xale dafay muñ topp waajuram te nangoo jàng moo tax mun la muñal topp sa waajur te jël sa àlluwa jàng xale day muñ topp waajuram jàng bu tolloo xale bu tolloo ci jàng day jàng ndax ki nga xam ne toll nga ci jàng te jàngoo soo màggee di nga mere ku la deful dara di nga mere say waajur bu fekkee ñoom ñoo la jàngaloo wuloon bu fekkee ñoom jàngaloo wuñ la nga dem ba xàmmee te jéemoo xam la nga xam ne ni war nga koo xam boo demee ba dollu ci benn âge bi di nga mere ku la deful dara. mu ne cabul di laal wattul wureek mariyaas ak dam ak bëloot yi la baaxul mu ni kon fo yooyu xale na koy moytu wuure mariage dam bëloot yépp baaxul dalay tardeel yooyu moytu ko wattu wure ak mariage ak dam ak bëloot yooyu yëpp nga moytu ko xale da ko war a moytu bu mu ko def rek fu mu toll nekk di ne ca wure waak mariage ba ak dam ba ak bëloot ba loola dem jàngi moo ko gën sàkku ji xam-xam. ca bul di laal bul xoolit jigéen judul ja nga nàmpal bépp jigéen boo xam ne it dafa nekk jigéen joo xam ne xaraam na la nàmpu leen waroo koo nootoo jataayam mu ni la jataayam it bu ko nootoo dalay sewel di la tàgge kon xale bi war naa moytu jataayu jigéen waroo jaxasoog jigéen ñi di nekk ak ñoom di càkkalaarante ñoom kaf ak ñoom ak bëreeg ñoom ak jaxasoog ñoom ak di bari looy toog ci jataayu jigéen ñi judul jigéen ña nga xam ne nii dangaa nàmp ak ñoom wala ñu doon say yaay wala say bàjjan yeneen jigéen ñi nga moytu seen jataay daw leen ndax kat boo ko saxoo dalay sewal dalay tàggee. jëlal jabar pour yokkal rasulu xeet wi ko jiital kon boo tolloo ci jëlal jabar pour yokkal rasulu xeet mi ndax boo jëlee jabar am ci ay doom di nga yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nga fekk sa bopp it ndax boo tolloo ci wut soxna nga denc di nga fekk sa bopp ci mooy yàlla kon moo tax mun la jëlal jabar pour yokkal rasulu xeet wi ko jiital. mu ne nag wattul ku rëy bari tiitar soril ma képp ku tàyyeel kon rëy ak bari tiitar xale war na koy moytu sori it képp koo xam ne dafa tàyyeel tamit xale waru koo def ndax boo tàyyeelee moom lu bari dina la rëcc. di jëw di xas ak a reetaan magum jullit di ko ñaawal koo xam ne yow dangaa rëy bari tiitar di foorlu tàyyeel boole ci tekke nag topp mag ñi nga xam ne nii ay jullit lañu di ay mag nga di leen jëw di leen xas di leen ñaawal di leen reetaan mag mu la woo sax
ni laa yow kat lii ma gis nga di ko def baaxul wala lii bu ëllëgee boo ko rombee ñaawal ko wala boo ko gisee nga ni tey laa ko gën a mën a def ba xam lu mu ciy man yooyu yëpp ci ñaawal mag la moo tax kon xale war nay moytu yooyu yëpp. mu ni wëndeelu mel ni ku jaaxle ca loo dajal ni ko dàncu kon ab xale tamit warul di taxawaal fu mu toll foo ko séen ko muy wëndeelu di wër loo gis rek loo xam ne ni dañ koo teg nga jël ko ndax waxoon na la ko ni ca bul di jël loo moomu kon ba tey day ñëwaat foofu ni la loo dajale ni ko dàncu mooy loo gis rek jël ko mu ne la xaleel bu ndaw bu ko tàngloo dogul ni des na ko semmal kon ki nga xam ne nii yi mu fi lim yëpp yow danga koo tàngloo saxoo ko di ko def foo tool mu ni nag kon bis dina ñëw ñu semmal la semmal boobu nag mooy bis dina ñëw ñu teg la loxo teg la ci place wala bis dina ñëw nga torox rek mooy semmal boobu kon mu ni la nag te bis bu sekkare siiwee nag dafay torox tottooral ndax bis boo demee ba nga xam ne nii lii nga doon jëf kat ci naka sudul noonu siiw na di nga torox tottooral mooy rus gàcce goo xam ne nii gàcce gu doy la bu ëpp sax waaw wala bu yëwmal xiyaabee nga sew fa torox fa ba tottooral kon yal nañu yàlla musal ci loolu kon loolu la indi woon tey ci xale yi mu doonoon yóbbalu xale yi moom laa indi woon ci xasida bi nga xam ne sëñ bi moo ko bindoon wax ko ci mag ñi ak xale yi ak jigéen ñi tey nag mu ñëwoon yam ci bunt bi nga xam ne mooy yóbbalu ndaw ñi léegi bu ëllëgee nag ñu ñëw jéem a ñëw ci bunt bi nga xam ne mooy yóbbalu jigéen ñi kon wasalaam ñu yem fii tey ba beneen dimanche incha allah salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu